bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullah. tey ñu indil leen tomb waxtaan bu war a yitteel ñépp muy zaahiratul ilhaad, weddi yàlla gi xew ci jamono. lu yaatul nag daanaka àddina bi yépp, réewi jullit yi foofi dem rek ña ngay jànkuwanteel njaboot gu bare gi bàyyi diine nekk ci leneen. bindkat yaa ngay bind, waxkat yaa ngay wax di jàngat lu waral lii ak naka lañ koy saafara. tomb boobu ci lañ bëgg a ñëw tey leeral lu ko sabab ak lu ciy saafara. waaye balaa loolu ñu njëkk leeral ne murtad ridda ki ko def mooy murtad lu yàgg la ci lislaam, jiitu lislaam jii lu yàgg la ci àdduna. borom bi jàngal nañ ci alquran iblis bim dundee ci diggante malaayika yi di ànd ak ñoom ci jaamu yàlla. malaayika yi di jaam yu tedd yoo xam ne xamuñu lu dul jëfee ndigalul borom bi, duñ mooy daraam. bés ndigal ñëw malaayika yi nawoon fa woon jëfee ko na ko yàlla santaane, muy sujjóotal leen aadama. moom iblis mu fetteeru lànk bañ ba alkande dikkal ko, mu mujj fii mu mujj. boo weesoo loolu alquran jàngal nañu ba tey ku tudd Qaaruun, bokkoon ci nitu yonentu yàlla Muusa alayhi salaam. kaana min qawmi Muusa fa bagaa alayhim. mujj yàlla may ko alal ju bari, mu am doole ju bari, fàtte yàlla, weddi yàlla, gis boppam, teg boppam, alkande dikkal ko. waaye ci lislaam ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu wuy si woon ab wooteem, mu di leen jàngal di leen yar comme ni mu koy defee saxaabam yépp. ñu xëy xëy bés murtad daw dem nekk ci leneen. am na ñu ñëw jël ci moom lislaam tudd baat seede yi, sàkku mu boole leen ak ñu leen di jàngal, ñu leen di dimbali ci seen diine. ñu ànd ak ñoom ba ca àll ba ñu rey leen, delluwaat ca kéefër gañ nekkoon ak lëndëm ga. ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci xare yi njëkk taxaw gën a rëy gën a sonal jullit ni xurubu ridda. Seydina Abu Bakrin ak saxaaba ya am ci taxawaay bu rëy. am ñu te ràññeeku lool ku mel ne Xaalid ibnul Walid radiyallahu anhum ajmain. ay mbooloo yu bari yu ànd di weddi lislaam. ñii dañuy weddi ab ponk ne ñoom danañ julli, danañ woor, danañ xaj, waaye asaka dootuñ ko joxe. ñii moom weddi lépp lislaam, dem toppi keneen kuy woote ne yàllaa ko yónni te waxul dëgg. kon murtad lu yàgg la. waaye sunu jamono jii nag tey rawat ne ci sunu réew mi bokkul woon ci luñ miin. Sénégal ca démb ak bërki démb gis jullit bu bàyyi lislaam nekk ci leneen lu jafe woon la. tey jii nag mel na ni mi ngi bëgg a bari. lan moo ko waral? ñi koy defit ñu leeral ne ay xeet yu wuute lañu. am na ñu dëggal seen bopp, nangu wax ne ñoom dañoo bàyyi lislaam. am na ci Sénégal gii ñoo xam ne dañoo woo sax taskatu xabaar yi ñoom di déclarer ne ñoom bàyyi nañ lislaam, weddi nañ diine yépp. dañuy dekkal diiney ceddo ya, diiney maami ceddo ya. te ñoom sax day dëgg-dëgg xamuñ maam yooye sa dëgg-dëgg ci lan lañ nekkoon. am na ci ñooñu ñu nekk bitim réew, yemuñ ci loolu waaye dañ cee boole ay kàddu yu ñaaw, kàddu yu diis di ko jëmee ci ngën ji mi def sallallahu alayhi wa sallam, di ko jëmee ci alquranul karim, ci borom bi ak lépp lu jullit ñi fonk. am na ay sénégalais yoo xam ne dañoo nekk bitim réew. ñenn ñi dañoo wax ne dañuy weddi alquran jii du wax yàlla. ñenn ñi dañuy wax ne lislaam du diine ju wér. muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónniwu ko, moo tax bàyyi nañ lislaam dem ci beneen diine di wooteel diine jooja. maanaam ñi def li ñëpp yemuñ ci def ko toog, waaye dañoo dugg ci biir jullit ñi di ko jaare ci internet bi, di leen bàyyiloo seen diine ngir fekk leen ca lëndëm ak réer gañ nekk.
ñooñu nag ak loolu li muy bon bon li muy ñaaw ñaaw ñoo ci tane mooy ñi dëggal seen bopp nangu seenu génn ci lislaam waaye dafa am ñoo xam ne ñoom dañuy wax ne ay jullit lañ ñu ngi ci biir lislaam waaye di weddi lu leen neex ci alquran di weddi ponk lislaam yépp boo ne julli ñooy la du dëgg boo ne woor ñooy la du dëgg alquran ji loo ci wax rek ñu sànni ko indi seen xelu bopp teg di wax la leen neex tey nee nañ ay jullit lañ yemuñ ci waaye dañuy naan sax jullit nii lañuy génnee ci diini ci ñoom muy lu doy waar am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy wax ne alquran lañ gëm waaye nag dañoo weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañuy wax ne ñoom waa alquran rek lañ yonent bi amuñ lu ñu jàng ci moom jëlewuñ ci moom dara ñu ne alquran kenn ku nekk yaa war a seetantal jëfandikoo sa xel xam ko yonent bi amut lu muy leeral ci alquran karim waaye li gën a xorom mooy ñoom ñiy wax lii noppiwuñu guddi noppiwuñu bëccëg jamono ju ne mën nañu ubbi seen làmmiñ di wax ne dañuy firi ay aaya ci alquran di leeral maanaam kon ñoom am nañ sañ-sañu wax seen déggin di leeral alquran waaye yonent yàlla muhammad mi yàlla jox alquran moom sañu doon ko moo tax loolu yóbbee na leen ñu weddi lu baree bari lu sax ci lislaam yóbbee na leen julli ponk lislaam bu rëy bii ña ngi koy defee ci geneen anam goo xam ne ñoom ñoo ko tuddee julli waaye du daraay julli ndax boo déggee koo xam ne nee la moom buy julli bu taxawee kabar julli yëpp a yem ñaari rakk la koy julli waaye ñaari rakk yi xoolal ni mu koy defee day jàng faatixa amul jàng saar daldi rukoo bu rukooxee amul siggi noonu lay continuer sujjóot benn sujjóotit maanaam bu defee lii am na benn rakk defaat ko bu sujjóotee rek nee na julli ci sujjóot la yem amul sëlmal amul dara wedd nañ noddu dàq nañ liqaam dàq nañ julli tisbaar ñeenti rakk tàkkusaan ñeenti rakk timis ñetti rakk dee ñeenti rakk dàq nañ julli juma dàq nañ ku faatu ñu jullee ko jullee ab néew dàq nañ ay tëbaskeeg koriteeg ngénteeg lépp lu lislaam jàngale te loola ñuy def ne ci alquran lañ ko jëlee déedéet ci seen xelum bopp lañ ko jëlee ndax kàbbaru xarmal boobu kàbbar alquran néewut leen mooy ngeen wax allahu akbar rukoo alquran néewut leen mooy ngeen sëgg jàpp seeni woom sujjóot alquran néewut leen mooy ngeen teg seenu jë ak seen yeneen cër ci suuf yii yëpp yonent bee ko jàngale ñu door koo xam bu yàlla ne sujjóot leen rukoo leen kabbar leen lépp lu mu wax rek yonent bi mooy def ñu xam ne nii la sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne ñoom pas-pasu lislaam yi lañ njëkk a weddi indi yeneen pas-pas yoo xam ne buñ tuddee seen bopp ne ay jullit lañ ña ngay nax seen bopp di nax ñi leen di déglu moo tax kuréel xaaj bi ci gën a garaaw mooy ñii wax ne ay jullit lañ nekk ci biir diine ji weddi pas-pasu lislaam yi wala ñu weddi ay ponkam weddi ay njàngaleem ñee weddi sunna si yonent bi ne dañuy topp alquran rek te booba lañ weddi alquran ndax alquran foo ubbi mu delloo la ci yonent bi alquran foo ubbi rek mu delloo la ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki yàlla sas mu war koo leeral war koo jàngale bu ko jàngale wutoon kenn mënu koo xam te kay wax loolu sax de nu mu def ba xam ne alquran ji wax yàlla la nu mu def ba xam ne alquran ji la yàlla joxoon yonent bi lu dul ñi ko jox sunna si muy weddi ñooy ñi ko jox alquran lu tax mu bëgg a jël lii sànnilee loolu li muy teg rek mooy bànneexu bakkanam am xelam mooy diineem bànneexu bakkanam mooy yàlla moom lay jàmm beneen tur bu nga ko tuddee rek nax la gu muy nax boppam di nax ñu koy wuyu ci loola léegi nag murtad gi moo xam ñi ko nangu fetal dëggal seen bopp wala ñi ko nanguwul ne ñi ngi ci biir lislaam tey saaga ponk lislaam yi di saaga attey lislaam yi akum jàngaleem di weddi alquran wala ñuy weddi sunna ni mu leen neexee sabab bu njëkk bi te bu la neexee sax nga ne mooy bu mujj bi mooy ni àdduna bindoo tey al irtibaatul mufrid bil aalami al iftiraadi maanaam doomu aadama dund gi muy dund ci biir kër